الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi bàyyi faral di ñu topp waxtu wu nekk ci chaîne bi di La Message TV ñoo ngi amaan mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen jotaayu albayaan bi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ci àjjuma bi. ñu nuyu mbokki internet La Message TV yépp ak fu ñu mën a nekk ñoo ngi leen di safoo di leen bàyyi xel di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan. ñu dellu siwaat mbokk yi ci benn tomb bu am solo boo nga xam ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko tënkal ci benn xadis wax ni képp ku ko garanti ñett ci sa bopp dana la warlul aljana moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni nag mbokk yi jaam bu nekk li tax ngay sonn pour yaakaar ëllëg yàlla fay la aljana moo la tax ngay sonn. kon bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni bépp jaam bu ko mën a garanti ñett ci boppam moom yonent bi mu garanti la aljana, mel na ni mbokk yi dana am solo ñu def benn taxaw seetlu pour càmbar ñett yooyu Seydina Muhammad wax ban ak ban la. ba ci njëkk mbokk yi ci ñett yooyu mooy Seydina Muhammad nee na képp ku ko garantil sa bopp ak sa bopp la mu làmb la mu ëmb yent bi nee na dina la garantil sa aljana. yent bi nee na képp ku ko garantil sa biir ak sa biir la mu ëmb nee na dina la garantil aljana. yent bi nee na képp ku ko garantil sa ndigg ak la ca suufam nee na yàlla dina la garantil aljana. mbokk yi mu mel ni nag yooyu dafa mel ni ay tënk la yoo nga xam ni buñ ko tinkee danay am solo pour nit ñi mën ko dégg. lu tax yent bi wax ni ku ko garantil sa bopp ak bopp bi li mu làmboo yàlla garantil la aljana? dafa am mbokk yi ñetti élément yu am solo lool ci mën a dimbali nit pour mu wut yiw waaye yu dangereux lool pour mën a dimbali nit pour mu def safaan. kon ñetti yooya moo tax yonent bi di wax ba ci njëkk mooy ban? mooy ku ne xam na ni bopp dafa ëmb li ñuy tudde nopp. te mbokk yi xam na ni doomu aadama dégg yàlla ko defal, yàlla ko jox nopp pour mu mën a dégg waaye man di déglu. waaye bokk na ci li tax yàlla jox doomu aadama bopp nopp boobu pour que ni nit ki lépp loo nga xam ni war na koo mën a jariñ ci tayam ak ëllëgam mu mën di ko déglu. muy benn, yàlla dafa jox doomu aadama ñaari nopp. benn nopp bi mu mën cee déglu li ko war man jariñ moom ci boppam, waaye beneen nopp bi mu war cee mën a déglu keneen pour lu ko man jariñ. muy ñaar. doomu aadama bi yàlla daf ko jox nopp pour nopp bi mu war cee mën a taatan yiw wu ko mën a jariñ ci àddunaam, waaye war cee mën a taatan yiw wu ko war a mën a jariñ fële ci àllaaxira. muy ñett. doomu aadama yàlla daf ko jox nopp fexe ba nopp boobu noonu
war na ko mën a sécuriser ba warul bàyyi safaan bu ñëw rek mu déglu ko pour mu war ko mën a yàqal li war a mën a dox digganteem ak boroomam. moo tax suñu delloo ci alxuraan jàngaleem dafay wuute bu baax ak jàngale wolof. wolof su waxee ni diw benn nopp la dangay xam ni rek loolu négatif la, ndax nit ku nekk benn nopp waxtu wu nekk danga dugg ci loo war a dugg loo warul dugg, walla nga jëfandikoo loo warul jëfandikoo. te diw bu nekkee benn nopp mooy ko nga xam ni lu mën a am ci ay problème te jiitu ca noppam rek la mu wax loola la cay gëm, la keneen wax dégluwu ko. te àdduna bi ku ne xam na ni problème bu amee ay version yu bari mën na caa juddoo. kon pour nga mën a trouver solution il faut que nga nangoo déglu ñépp, wala la ca gën bari bokk pour mën a xam fan ngay teg sa tànk. waaye su fekkente ni ci méthode bu alxuraan daf ñoo jàngal wa taayaha uznun waa'iya, waxaat tamit ni xul uznun xayr, mooy bi ñuy jëw Seydina Muhammad di wax ni moom benn nopp la. yàlla ni ko d'accord na ma ak yow ci sa benn nopp bi, ndax sa nopp booba doo ca déglu lu dul yiw. mu mel ni nag kon nekk benn nopp, te nopp boo nga xam ni doo ca déglu mbokk yi lu dul yiw, mu mel ni loolu baax na. waaye bu dee ni ko wolof waxe nag loolu moom baaxul mbokk yi. mbokk yi seen nga nopp boobu tey nag fi jamono bi toll ñun xam nañu ni déglu lu yiwadi déglu safaan mooy ñu gën a yomb mbokk yi pour ñu déglu yiw. mbokk yi wolof dafa wax ni nopp amul kubéer, maanaam su ko wolof waxee ci mettitam baaxul. waaye su fekkee ci logique gu alxuraan moom xam na ni nopp war nañ ko wutal kubéer. te naka la ñuy wutale nopp kubéer mooy dangay fexe ba wut yiw def ko muy kubéer bi ngay sàññi sa nopp ba lépp luy safaan di nga góorgóorlu ba du dugg ci sa nopp. mbokk yi kon nañu bàyyi xel ni su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni nañ ko garantil bopp pour aljana mën a am, xam nañu ni nopp rek bala nga ko dominer ba fexe ba doo ca déglu dudul yiw, loola yaakaar naa ni effort bu bari lay laaj, rawatina fii jamono bi toll. bu ñaareel bi mbokk yi mooy xam nañu ni nopp dafa ëmbaale bët. moom bët nag yàlla mi jël ñaari bët jox la ko, war ngaa xam ni loolu yàlla def ko kese. yàlla bëgg benn bët bi nga di ci xool li la mën a jariñ tey, waaye beneen bët bi nga mën cee xool li la war a mën a jariñ ëllëg. yàlla jox doomu aadama ñaari bët, benn bët bi nga mën cee xool li lay jariñ, waaye bët bi ci des nga di ci xool li war a mën a jariñ keneen. waaye malheureusement jamono bi fi mu toll doomu aadama yi su fekkee ni yàlla jox na leen ñaari bët, ñoom fës séene wu ñoo xoole ñaari bët, benn bët la ñuy xoole, te bët ba sax dañuy xool di piis, te mooy lu leen war a mën a jariñ dañ cay xool, njariñul keneen seen yoon nekku ca. logique bu alxuraan daf ñu jàngal ni lépp lu yiw ak mbaax nan cay gis sa bët tege ca, waaye lépp luy safaan soo ko naree xool wàcceel sa bët ngir bañ caa jël bàkkaar. mbokk yi Seydina Muhammad jàngal nañu ni nee na ñun jàpp nañu ni sa awra rek mooy njaaloo, ba tax na tey ñu naan diw dañ koo fekk ci jabaru jàmbur, diw dañ koo fekk ak jëkkëru jàmbur, diw dañ koo fekk muy njaaloo. yéen bi nit ni loolu donte danger na, mu ne waaye awra bu njaaloo am na lu ko gën a garaaw, mooy bët bu njaaloo. te bët bu njaaloo mooy bët boo nga xam ni waxtu wu nekk dana sàcc ci xool lu xaraam, te yow jàpp nga ni sa bët xool lu xaraam nekkul lu danger.
mbokk yi kon bët boobu soo ko mënee sécuriser ba lépp luy safaan doo ko xool yént bi ni buntu la ci nga mën a am aljana. bu ñetteel bi mbokk yi mooy li ñu tudde tey sa gémmiñ. alquran daf ñu jàngal ci logique am ni alam naj'al lahu aynayn waaye ni wa lisaanan. yàlla dafa tudd ni maa wutal doomu aadama ñaari bët waaye jox ko ñaari tuñ mu ne waaye ma jox ko benn làmmiñ. mbokk yi dañ taxaw seetlu ci làmmiñ boobu. làmmiñ daf di silaax zu xaddayn. làmmiñ daf di élément boo nga xam ni lu baax lu nekk ci làmmiñ lay soxi ko ndax nañ ko def ju ne nañ ko wax moo ko jiitu. waaye làmmiñ mën naa nekk pusa ba lépp lu yiw ak mbaax mu ñaw ko. waaye gis nga ni làmmiñ boobu ni muy tabaxe yiw te di ko ñaw noonu lay wëlbatikoo di mabbu yiw ndax dana wëlbatiku nekk lañ set. fu lu baax nara am làmmiñ boobu tàqale ko. moo tax làmmiñ ni muy tabaxe yiw noonu lay màbbe yiw. mbokk yi xoolal yàlla ci jàngal bi mu la jàngal balaa làmmiñ a wax am na ci ay gardikoor yu bari yu muy jaar. mooy ñaari tuñ dafa ñëw pour sécuriser làmmiñ nga soog a ñëw ci ay bëñ ŋaami kaw ak yu suuf mu ñëw sécuriser làmmiñ. moo tax balaa bëñ yee ubbeeku ba tuñ yi di ubbeeku yàlla daf laa bëgg a jàngal ni la bala ngaa wax fexeel bala ngay wax mu nekk yiw waaye wax safaan jërul boyal sa làmmiñ. mbokk yi woykatu arab bi daana faral di wax ni nit ku nekk sa làmmiñ mooy sa natt ndax ku boyal sa làmmiñ mu wëlbati ku lekk la. waxtu wu nekk mbokk yi nga dégg ñu ni diw la ko yóbbu prison mooy la mu wax ndax la mu wax waxuwul. Serigne Cheikh dañ ko laaj ni ko discours lu ca gën mu ni wax lu waxu. mbokk yi jamono bi ñu toll xam ngeen ni saaga rek yóbbee na nit ki prison. mbokk yi làmmiñ dee ko sàmm ba bu ci xaste. sa làmmiñ dee ko sàmm ba du ci wax lu ñaaw. sa làmmiñ dee ko sàmm ba bu ci wax buy blessé góor. sa làmmiñ dee ko sàmm ba doo ci gaañ góor. mbokk yi nañu bàyyi xel ni jamono bi ñu toll lépp lu waay di wax lu nekk na koy seet di ko setantal ndax xam ngeen ni kàddu boroom dina faatu ba ñu suul ko fàtte ko waaye la mu waxoon nag wax ja day dund. bis bu nekk ñu ni diw moo fi waxoon nangam Seydina Muhammad ba léegi ñoo ngi koy nettalil kàddoom pourtant ma nga ca bàmmeel. suñu kilifa diine yi waxtu yu nekk ñoo ngi leen di nettali seen kàddu pourtant ñi nga ca bàmmeel ya. waaye tamit defkatu safaan yi waxtu wu nekk ñu tegal leen la ñu waxoon pourtant am na ci ñoo nga xam ni ña nga ca bàmmeel ya. kon nag fexeel ba sa làmmiñ nga yar ko ba di ci wax lu waxu. mbokk yi bokk na ca Seydina Muhammad ci logique bi ñu alquran jàngal nee na dafa nekkoon ko nga xam ni noppam saa bu daan déglu dafay déglu lu koy waar. bëtam saa bu koy xeppi da koy xeppee ci loo nga xamante ni nii mën na caa jàngee yàlla. waaye làmmiñam nag waxtu woo nga xamante ni nii pare na pour tudd ca du ca tudd lu dul lu ko mën a jural yiw. mbokk yi yàllaa ñu defal benn làmmiñ waaye ñu gën a bari ci ñun ñaari làmmiñ la ñuy waxee te kuy waxe ñaari làmmiñ nag kooku def dul neex a àndal. moom la Seydina Omar Fuuti yu Xaaji Omar Fuuti yu Taal daana faral di wax ni nee na ki la tagg léegi xas la léegi nee na tagg ba bu mu la neex xas ba bu mu la naqari laaj ko ñaar yi rek bu ci dëgg. ndax su fekkoon ni dëggu na ca la mu wax benn daf lay xas rek yam ca wala mu tagg la rek yam ca. mbokk yi da nga dul comprendre
mën a commencé bëgg a wax la ngay wax xam nga ni waxuwul moo tax sooy commencé da nga naan na ma yàlla baal kon xam nga ni la ngay wax waxuwul bari na ko nga xam ni dana nekk ci bërëb di wax seen nit muy ñëw mu noppi kon xam nga ni ca moom nga nekkoon. mbokk yi jëw baaxul te xam ngeen ni jëw xeet la ci ràmbaaj te xam ngeen ni jëw yàlla bëgg ko alquran bëgg ko Seydina Muhammad ci li ñu Cheikh Alxaaji Malik jàngal ci Fakihatu Tullaab Seydina Alxaaji Malik si la mu ñu jàngal ca Sajrul Xuluub nee na fanweeri njaalo moo gën benn jëw kon xam ngeen ni mbokk yi nañu góorgóorlu ci ñett yooyu Seydina Muhammad wax incha allah ci waxtaan bi di ñëw ñu andil leen beneen point bi te mooy biir ak la mu ëmb ki leen ko doon defal di seen soppe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax. Et c'est le Club Info qui